salaamaaleykum téléspectateur 221 TV ñu amati mbégte ak kontaante tey nag ñu ngi fii Parcelles Unité 10 ñëwoon seet si ki nga xamante ne mooy Ami Tuuti moom mi nga xamante ne nee naa leen chaque jour dama leen koy wax nee naa leen jàmbaari jigéen ñi la ki nga xamante ne day xool jigéen ñi lépp képp ko bëgg a yëngatu ci lu baax mu jàppale la tey nag dañoo ñëw suñu xarit bii ñëw seet si ñu fi muy Pape Fall ñëw nag ki nga xamante ne dafa ñëw rek pour jàppale ki nga xamante ne mooy Ami Tuuti jigéen ñëpp nekk ci ginnaaw macha allah ma bàyyi ko mu nuyoo ki nga xamante ne mooy téléspectateur 221 TV Pape Fall nuyu nañ la. maa ngi leen di fay maa ngi leen di nuyu mbokk yi ñu taxawal yëpp ci jotaay bi nuyu waa Unité 10 nuyu waa Parcelles Assainies nuyu di ndokkeel aussi madame la coordonnatrice Ami Tuuti Ami Diagne Ami la Lyon nag ñun lañ koy wax MRS. waaw donc nag di ko féliciter vraiment loolu tamit aussi moom moo waral déplacement bi ñu leen di nuyu leen ziar yéen ñëpp. ñu amati mbégte rek waa Pape Fall comme ni mu ko waxee rek Pape Fall ñu bëggoon xam rek sa relation ak ki nga xamante ne mooy Ami Tuuti. waaw Ami nag vraiment dafay kenn ci ñun parce que dañu yor mouvement bi ñuy wax MRS bon ñëpp miin ko MRS mouvement national la sunu base effectivement nekk Parcelles Assainies moom nag mu bokk ci coordonnatrice yi nga xam ne ñoo gën a mag nag ci wàllu jigéen ñi ndax ku xam Ami Tuuti aussi xam ko ci sama wet élection bu jotee ñu bokk ko lépp loo xam ne MRS dina ko yëngal ci parcelle ci développement socio-économique ci domaine yu mu mën ci doon ñun ñoo ciy ànd bokk ko moo tax soo gisee ni sax léegi laa jóge tukki man 18h45 laa ñëw Dakar maa ngi nii julli rek laa def añ defuma ko reeraguma ma ne nag sama sœur fu mu ne dinaa fa nekk donc même bu dee kër ga laa koy fekk dinaa ko fa fekk même bu nit ñëpp demee tam dinaa ñëw man teew parce que mënu ma bañ a teew ndax président am laa du dëgg donc nag boo amee njaboot lu ñu nekk da nga ciy nekk ñoom ma am nag mbégte ñëw fekk fi samay sœur madame les coordonnatrices samay jigéen yoo xam ne wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñoo ànd di jàppale son excellence le président de la République Macky Sall qui a beaucoup de mérite aussi gis tamit sama jigéen Astou Diène mi ngi nii di ko nuyu di ko sant di nuyu responsable yëpp di féliciter aussi ñi fi jaar ci ngoon ba waxtu wi ñi fi jaar ñëpp ñi ñëw dem ñi toog continuer xaar ñi ngi féliciter ñëpp di leen wax ñoom ñëpp nañu jàppale Ami parce que moom tamit ku sonn ci développement la te ñun ku ñu xam tamit xam ne suñu politique de développement la entre aide mutuelle restauration des valeurs appui direct au développement loolu moom développement la donc moom ci loolu la teg tànkam waaw waay macha allah dégg ngeen ko muy Pape Fall nga xamante ne ba mu yegsee sànq wax dëgg yàlla jigéenu Parcelles yëpp génn nañ daal di ko teeru mu nekk ku baax koo xamante ne wax dëgg yàlla waa Parcelles ñoo ko waxal seen bopp te xam naa ne di ngeen ci xam dara léegi ndax mu ngi leen di jàppale car macha allah ñu nekk gis ne li nga xamante ne mooy première édition Calebasse Ami Tuuti bi mu def ko tey jii nga ñëw fi mu nekk sa teewaay sa premier teewaay fii ci nga xamante ne mooy premier Calebasse nga teew fi macha allah tey jii boo ko doon jox waxtaan ak moom ko jox ko conseil tey lan nga koy wax. non conseil bi ma koy jox moom mooy bi nga xam ne ci la nekk parce que lii mu def ba agsi fii sama conseil ngi ci parce que Ami maa ngi moom du ñu réeroo du def dara loo xam ne woowu ma wax ma sama tànk yi ku ko gis tey Parcelles di nga xam ne ki ma yëkkati ñor na ma wax dëgg yàlla parce que MRS buy jóg am na nu muy jógee te ñi ñu ko seexal ñëpp yàlla def na xam nañ ko xam nañ ne MRS du caaxaan 529 coordination ci Sénégal 239 au Parcelles Assainies yàlla def na ACAPES ñun ñoo koy mobiliser 10 000 personnes bu ñu fa jógee tamit mobilisation bu ni mel dafay gëj a am loolu la yàlla dogal président de la République aussi bu ñëw meeting de clôture yàlla def na MRS ko yóbbu stade avec 21 000 personnes kon nag loolu du ay caaxaan kon bu ñu jógee ñëw ànd ñun ñaar ñett ni lii mënut a ñàkk même bu doon diggu guddi man sax su doon damay dawal suma oto man kese ñëw dinaa ñëw ndax jëmm ji fi mu ma féete moo tax te bëgg yëg koy fay kon nag maa ngi bëgg ñëpp ñu jàppale ko te encouragé ko xam ne man li ma ko waroon xelal naa ko loolu moo indi lii leneen li ci des du ay wax ndax MRS mëneewul wax ay jëf rek la man yu concret mooy jàppale ko ci lii financièrement parlant parce que loolu la ñu wax pour que lépp loo xam ne mën na ko ren déwén mu mën lu ko ëpp tout à fait macha allah am na solo kontaan nañ bu baax a baax ñu lay remercier Ami Tuuti ñu bàyyi ko moom te mu daal di ñëw rek xam naa li ma ciy wax rek mooy nuyu sama responsable Parcelles Assainies yëpp sama militants yeeg militantes yi mais sympathisants yi ñi nga xam dañ ma bëgg rek ngir jëm yàlla Parcelles yàlla dafa def ñëpp bëgg ma waaw ku bokk ci man ak ku bokkul ci man ñun li ñuy wax homme de consensus yàlla def na ñi fi daje yëpp doon ay leader politique man seen njaboot sama njaboot lañ ñoom ci seen bopp yàlla def na dañ may bëggee di ma noyoo bëgg ma rek ngir jëm yàlla waaw donc nag maa ngi ciy profité di leen féliciter di leen gërëm di leen encourager et que tout tourne autour du président de la République Macky Sall ñu ciy profité di féliciter ak di ñaanal sunu mag Amadou Ba monsieur le premier ministre parce que sama mag la man suma mag la
politique boolewuñu dañu amee relation yoo xam ne c'est estampillé de cordialité au sein de nos deux familles. ñu koy féliciter ko ñaanal yàlla autour de son excellence le président de la République Macky Sall et tous les responsables qui travaillent pour la réussite de son excellence le président de la République Macky Sall et tous les grands responsables du mouvement pour la renaissance sénégalaise MRS fii ci Ndakaaru ak dëkk yu sore ya ma demoon ak sur le plan international ba fi ma jógee sànq bëgguma tudd tur bi tukki yu sori la ñooñu ñëpp yàlla dafa def ñu nekk MRS ñu leen di jàppale ci développement socio-économique fu jara yóbbu ndox ñu yóbbu fa ndox fu jara yóbbu courant ñu yóbbu fa courant fu jara financer nit ñi ñu financer leen jàppale leen ñuy liggéey di mënal seen bopp donc ñu ngi féliciter ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. salaamaaleykum mbokk téléspectateur 221 TV ñu amati mbégte nag ak kontaante ñëwoon fii ci Parcelles Assainies doon seet si ki nga xamante ne mooy Amy Touty mu nekkoon première édition Calebasse Amy Touty mu ngi nii nga xamante ne moom nee naa leen chaque jour mooy jàmbaar jigéen ñi jàmbaar la ci biir jigéen ñi wax macha allah nga xamante ne day jàppale doomu aadama yi mu ngi nii nag Amy Touty ma bàyyi ko mu nuyoog téléspectateurs yi. maa ngi nuyu ñëpp donc damaa kontaan daal maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaw. waaw mu ngi noonu dafa kontaan ndax xam naa ne gis ngeen sànq wax dëgg yàlla li nga xamante ne mooy première édition Calebasse fii si Parcelles Assainies unité 10 mu woote woon nag jigéen ñëpp ñoo fekk si ko fi macha allah Amy Touty tey jii lan ngay remercier lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo la fekk si li nga xamante ne mooy bés bi ndax woote déplacé ay nit yombul wax dëgg yàlla mën nga déplacé ñu de waaye déplacé nit nag daal yombul wax dëgg yàlla nga déplacé leen ñu ñëw fekk si la fi jàppale la dooleel la. waaw dul di leen remercier donc aw ma seen fay parce que dañu bàyyi seen lépp ñëw wuy si ma donc am na ñenn ñu nga xamante ne fu ñu jógee sore na mais ñooñu njëkk ñun donc ñu ñëw fi ba seen heure jot ñu dem donc aw ma daal seen fay dul di leen remercier di leen ñaanal yàlla nañ fi yàgg donc ñu koy fekkee ay ati atat di ko fete ay ati atat. Amy Touty est-ce que organisation bi yomboon na ak xam nga li mu ngi nekk première édition est-ce que organisation bi est-ce que yomboon na. non du tout yombul kon ni ñuy faral di wax rek mbiru jigéen moo mel noonu dara yombut. donc dañ ko doon soo xaaroon nañ ko mais sant yàlla donc intention bi moom moo doon mu jaal parce que lancement la ñu waxuñu pour folklore yi c'est-à-dire lii di ñëw moo gën a grave parce que léegi dañu nar a sumb ci liggéey bi nga xamante ne suñ si dooree kenn du ne yëguma ko woon lii pour maanaam pour def signal d'alerte ne ñu ngi waajal liggéey loolu kese la woon. mu ngi noonu Amy Touty nga def ko ci weer bi nga xamante ne nag weeri jigéen ñi la nga xamante ne dañuy sargal jigéen ñi macha allah yow nga def ko ci weer boobu macha allah jigéen ñëpp ñëw fi nga dalal leen financer leen pour ñu liggéey ndax loolu tamit est-ce que loolu tamit yomb na nga dajale ay jigéen pour financer leen pour ñu liggéey est-ce que loolu tamit yomb na. yombul parce que xaalis bi ni ñu koy amee ak ñu fi ñu koy jëlee mais sant yàlla bu baax yombul donc am na ñenn bañ leen ko waxoon sax dañu ne est-ce que donc du doon ay nax c'est pas possible te yàlla xam na ne donc naxuma leen mais sant yàlla kon ni ñu koy faral di wax di remercier ñi teew ñëpp di remercier ñi teew yi sant yàlla yombul mais au moins pour une première édition donc sant yàlla waaw. du yomb parce que première édition la du yomb wax dëgg yàlla ñu dend ki nga xamante ne mooy sunu maman bi moom tamit ñu bàyyi ko mu sànni ci ay kàddu tuuti. ñu commencé ci bismillahi rahmaani rahim eggale alhamdulilahi rabil alamin ndax Amy femme développement la di liggéey bu rëy ci unité 10 ñeent fukki leget Amy financé na leen Amy kon bu tey bu dee première édition fii dafa feesoon dellu tubaarkàlla unité 10 te yëngu na Amy li yëngal nga unité 10 man de dama koy ñaanal ndax Amy dafa fekk ñuy nelaw mu ne leen pëkk yee leen ñu rajo xoota se ñëpp liggéey tax na femmes yu ci bëri am chambre à coucher Amy Touty tax na femmes yu ci bëri am salon dafa am yërmande bu lay xool ca kaw la lay xool Amy danaan la lii dama bëgg ñu soqale ko su ma la joxee date bi bu ñëwee jox ma defar na ay chambre à coucher ànd ak yow ci ministère fayal la financé la ko bu fin de mois nga fay ko Amy def na natt or bu date ba jotee nga teggi mu jubal ca borom or ba jox ko boo paree fay ko Amy jàppale na jigéen ñi ci seen kër ci saaku ceeb yi saaku soble yi jàppale nit ñi jël l'argent boo waree dem Dubaay ak foo bëgg a dem jërëjëf Amy Touty amuñu sa fay Amy Touty nga jàppale waa Parcelles amul sa fay gis nga ñii di liggéey nga xam ne tubaarkàlla dañuy liggéey
en douce boole wun dara ak wax yore natt bi ci unité bi di jëf ci unité bi def porte à porte gox-goxaat yi mu dugg ci di financer femmes yi dañ leen a war a bàyyi xel Ami yal na nga eggalee sa sago yal na la yàlla lafal cat desalatoo ñu dara de tubaarkàlla tey liñ la wuysee xol lan la wuysee doole lan la wuysee jom lan la wuysee femme développement la dafa bëgg a dimbali goxam bëgg a jàppale goxam yal na la yàlla jàppale kontaan nañ. kontaan nañ bu baax a baax suñu maman boobu li nga wax am na solo macha allah Ami Tuuti ñu gis tamit Pape Fall jaar na fi moom tamit jaar na fi wax dëgg yàlla mu nekk ki nga xamante ne jàmbaar la nekk parcelle gis nañ ba mu ñëwee yegsee sànq ni ko waa parcelle yi teeroo macha allah sa relation yak moom. en fait dama ciy kontaan ndax Pape Fall c'est un frère donc mu am lu ñu boole ñu bokk bëgg bokk gëm-gëm et bokk conviction donc ñuy diisoo lu bëri. mu nekk donc kenn ci man donc loolu moo tax donc mu may xelal ci lu bëri aussi ñuy waxtaan donc moo tax loolu moo tax mu ñëw fi xam na ne lépp lu nga xamante ne maa ngi ci dugg moom dama ko ciy wax ñuy waxtaan ci ma laaj ko ci xalaatam mu orienté ma c'est un frère loolu moo waral teewaayam fii c'est pas dans le cadre politique mais c'est un frère loolu moo tax moom mu ñëw ci bés bi. macha allah mu ngi noonu c'est un frère dëgg la Ami Tuuti nag nga wax nag ci nga xamante ne ba nga commencé Calebasse première édition bi ba léegi waa 221 TV ñoo ci ànd ak yow tey ji looy wax tey waa 221 TV nga xamante ne depuis boobu ba léegi ñu ngi ànd ak yow topp la sa liggéey beeg lépp foo mënti dem ñu ànd ak yow liggéey bi ba yegg si fii ñu yegg si tey ji boo doon wax loolu la doon wax. waa 221 TV aw ma seen fay pel donc aw ma seen fay yàlla xam na ne aw ma seen fay ndax seen disponibilité kon lu may faral di wax da nga am directeur bu nga xamante ne peut-être dañu tolloo jamono donc xaalis fëqul bëtam dama ñëw wax ko sama idéologie wax ko sama concept mun na ma kaa ñu liggéey su ma toogee nag découragé nga jël mu jël WhatsApp wala téléphone woo waa Ami li nga waxoon dafa ma doon booster à la fin dafa dem ba nga xamante ne dama ko ne man Kara damay truc mun na ma déedéet parce que moom dafa gëmoon tamit projet gu ma teg te aussi di ko remercier di ko ne ko ñu ngi soog a door liggéey bi moom xam na ne ñu ngi soog a door liggéey parce que moom am na ay retour te ñu ngi waajal donc tournée au niveau national xam na ne région yi woo nañu léegi donc de ce fait que ouverte nañu à tout le monde kon donc partenariat bi du yem fii mu ngi soog a commencé moom xam na loolu donc di ko remercier ci seen disponibilité ñu moom moo ñoom ñëpp xale yi nekk 221 TV ñëpp ñoom ñëpp aw ma seen fay di leen remercier pël moom sama goro la sama jabar la kooku moom ci lu ma nekk yaa ngi ca donc yow tamit aw ma sa fay yal na la yàlla bàyyi ak sa borom kër donc ngeen di werante yàlla yokk xéewal bi yokk mën-mën bi sama lépp la daal maa ngi lay ñaanal di remercier ñëpp. yow moom sama chéri nga sama lépp la ndax moom ba première fois bi nga xamante ni daf ma gis rek daf ma daal di bëgg ci saa si wax dëgg yàlla di ma nemmeeku lu ne mu di ma ko def wax dëgg yàlla di ma woo téléphone di xool ci lan laa nekk ma koy remercier bu baax a baax mu nekk nag man dama koy wax chaque jour nee naa ko man daf may neex may bokk ak yow plateau ndax dafa nekk nit koo xamante ne nit ku jàmbaare la nit koo xamante ne du gàntu kenn mooy Ami Tuuti wax dëgg yàlla ma lay remercier di la ñaanal yàlla may la gudd fan may la wér may la doole ak kattan ba nga mën a yeggle sa liggéey bi nga xamante ne commencé nga wax nag jiite yombut macha allah ñu lay ñaanal rek gudd fan ak wér di nuyu ñëpp nag téléspectateur 221 TV naan leen nii la ñu mun ngeen ñoo xaar nag ci yeneen yoo xamante ne dañ ci ànd ak moom ak ñeneen ñoo xamante ne ay jàmbaar lañ di liggéey ci région dem ci région bi waaw dem ci région mi ngi noonu dañuy waajal dem ci région yi xam nga wër fépp ndax seen assistance la wax dëgg yàlla seen assistance la ñëpp la ñun ñëpp la dañuy ànd doxantu dem fépp liggéey ak moom macha allah may nuyu ki nga